yal na yàlla nangul nu sunu koor, yal na yàlla may nu fekkewaat déwén. daaw lanu na ñaanoon yàlla ni yàlla nañu yàlla may fekke déwén. déwén bi nu ñaanoon yàlla daaw mooy ren, yàlla nañu yàlla may fekke déwén ci darajey rasulullah. di nuyu imaamu ratibu gox bi, di nuyu monsieur le maire, di nuyu kilifa yi ronu jotaay bi yépp, boroom xam-xam yi ronu jotaay bi, nuyu sunu jigéen yi, nuyu sunu yaay yi, ñaanal leen yal na yàlla yokku la dëgëral, yàlla yokku leen dëgëral ci darajey rasulullahi. Oustaz Omar Ndoy sunu soppey bopp, sunu xaritu bopp, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziyaar, nu ngi lay ndokkeel, di am mbégte ñun itam bi nu la gisee. yal na yàlla yokk la dëgëral ci darajey rasulullahi. moom daal bu fekkee boo xewlee da ngay bëgg ñépp ñëw, da ngay wuyu ji. moo waral bërki démb ci ay sàdd ba ñépp ñëw, ndax tànqam lu woo kenn. benn waaye bu nuy wax alsaan dëkk fële ci cité port daa organiser conférence ni maa koy def, ne ma 20h laa bëgg mu nga ñëw ci tànt bi. 20h 20h15 ma agsi, ma toog def na ñeenti baas yu mag, waaye maak ñaar ñi ma àndal ak ñetti waykat yi ñëw ne ca baas ba ak borom rajo bi. ñu toog tuuti, jabar jeeg ñaari doom yi ñëw ak benn frère am ak sœuram. nu toog, ma ne ko alsaan ana nit ñi, mun ma noonu ñu ngi ñëw. waykat yi di way ba 22h et quelque kenn ñëw. ma ne ko sa waay ana nit ñi tey ñoo tàmbali, mu ni non dama yaakaar nit ñi dañu fàtte bés bi quoi. ma ne ko fàttewuñu ko, doo wuyu ji moo tax kenn du la wuyu. waaw te sa kanam gii ngay fas bàyyi sa sikkim bi doo ko peñe mel ni ko sël moo fonde bu nit ñi xewlee doo dem, boo rombee nit ñi doo leen nuyu, mel ni yaa moom nit ñi. boo xewlee kenn du ñëw. waaw nit nag boo xewlee bëgg muy ñëw da ngay wuyu ji. waaw nit mënoo ëpp sa bopp, nit mënul ëpp ay mbokkam, rawatina dëkkandoo dafa foor. Seydina Omar nag teewaay bi bëgg nañ ci bu baax a baax. nuyu oustaz góor a xilaas, borom xilaasu zëhëb, sunu soppay bopp, di ko ziar, di ko ñaanal yal na yàlla yokk ko dëgëral. di nuyu oustaz Dame Ñang oustaz Babacar Gueye, ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral. di am mbégte bu baax a baax ci sunu soppi bii di Moulay Alhaji Abdul Aziz Ndiaye, nga xam ni moom buy way kenn du doyal. waaw buy way am na ñoo xam ne bu nuy way da ngay sonn mu gaaw noo arrêté. waaw mais mooy Abdul Aziz buy way doo bëgg sax mu bàyyi, yàlla xam na ko. yal na yàlla guddal sa fan yaak sa mbokk yu tedd yii nga àndal. Pape Diop moom xam naa ma ngay nelaw, ndax man maa ngi yeewu 4h30 maa ngi ko gis ma ngay live. ma ni Diop de nelawagul, ñun ñi tëdd ba yeewu mu ngi noonu. Diop ma ngay nelaw rek, loolu kenn xamul lu mu doon. mi ngi am ay vie waaw bari démb gis naa 65. yal na yàlla yokk ko dëgëral. salaam di nuyu laa bi suñu soppey bopp, di ko ndokkeel moom itam. Mouhamadul Bachir, lii ngeen taxaw seen ginnaaw yaay yu baax yi ñoom ana mère Ndiaye nu ngi koy nuyu seen ginnaaw yaay yu baax yi Adja Ami Cissé nu ngi leen di ndokkeel, ak ñi nga xam ni ñoo bokk ci conférence bi yépp ak invité yi. yal na yàlla yokk leen dëgëral ci darajey rasulullahi. lii dafa dal xel. mag ñay wax ni bëgg suukar bu deewee ci saaku suukar kenn du ko yett. waaw xale buy dof lu ci kaw nit ñi ñu naan su màggee dina deñ, kooku bu màggee ab mandaari lay doon. waaye xale bu bëggee lu baax nekk ci lu baax, kooku bàyyi leen ko rek, bu màggee affaire la. kon yal na yàlla barkeel leen, yal na yàlla yokku leen dëgëral ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent bi màkk dañ ko respecté, cër bi nu ko jox mooy
njub gi ne ci moom rasulullah yonent bi dafa jub maanaam jub gi du dafa nekk mag rek tàmbali jub ga fukki at ak juróom-ñett képp la am Makka yépp dajaloo ne ko ñun yow lu nu wóolu te booba kilifay Makka yépp nga fa borom xam-xam yaa nga fa borom alal yaa nga fa waaye boobu jamono yonent bi di xale kuy dénk moom lay dénk kuy wax secret moom nga ciy waxtaanal ku bëgg loo bëgg mu sotti ca mbir ma da nga koy woo laaj ko ci sa xalaatam te boobu xale la xam nga fukki at ak juróom-ñett 18 ans Sidna Omar loolu xale la bi mu amee 36 ans moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu war a teg xajaratul aswad ñu ko fóonagul yàlla nañ ko fóon ñu ko fóon ba nopp yàlla nañ ko fóonaat ñu war koo teg famille bu ne na ñoo koy teg beneen famille lànk Màkka coow am ndax dañuy bañ famille bi teg ko mu nekk tedd nga ca ñoom beneen famille bi lànkal leen ko ne du ngeen ko teg ñii ne duñu ko teg ñii koy teg du ngeen ko teg coow li bari ñu ni nañu xaar mbedd mii ku fa njëkk a génn mu àttenu sallallahu alayhi wa sallam nañu xaar mbedd mii ku fa njëkk a génn rek mu àttenu ñu jékki-jékki waa ji ne tël ak jékki waak taar waak taxawaay ba buy dox ba nga topp ci ginnaawam doo bëgg mu àgg fu mu jëm boo amee sens ba mu xool la dootoo xool kenn jërëjëf boo amee sens ba mu xool la boo amee sens ba mu nuyu la nag dootoo nuyu kenn ndax loxo yaa gën a nooy ko toog moom rasulullah bu solee lu vert lu weex lay kaalawoo bu solee lu weex lu vert lay kaalawoo bopp ba rëy njañ la sànni ko ci ginnaaw moom rasulullah bu doxee ci suuf du marqué waaye bu doxee ci xeer mu marqué ndànk lay dox moom yonent bi dañu ko laaj jàmbaar ji borom parasol bi xam léppi rasul ñu laaj ko nu mu daan doxee mu ni buy ko dox ci suuf lay xool waaye du xool ca kaw lu tax si mun daa bëri kersa qul xaafidu tarfi lil xabraai manzaruhu ala min an nazri lil jarbaai min hashabi Seydi El Hadji Malick ni xul waxal ni moom rasulullahi xaafidu tarfi aji wattu ji pet la moom yonent bi du ne lu xujj xool la waaw nee na manzaruhu xoolu rasulullahi lil xabraai jëm suuf ala moo gën a not moo ne moo gën a kawe ala moo gën a not min an nazri ci xool lil jarbaai jëm kaw asamaan lu tax si mu ni min xachami ngir kersa ga waaw rasul di dox di ñëw bu tegee tànk bi balaa beneen bay tegu bii daa tegu ba dal moom rasulullah tànk lay dox nabi yi ñëw ñu ni Muhammadul Amin a ngi na le Muhammadul Amin kaay jaar fi kaay attanu salawatullahi alayhi wa sallam rasul ne lu xew ñu ni ko xajaratul aswad la ñu bëgg a teg palaasam fii ci kaaba gi famille bu ne ne yaa koy teg léegi yaa nuy atte rasul ne ñaata famille la ñu ni ko 12 mu dindi kaalaam nga lal jël xeer ba teg ci digg kaala gi dégg nga yonent bi kaala gi la dindi teg jël xeer bi teg ci digg kaala gi ne famille bu ne na wut ko ko représenté ba muy 12 mu ne ku ne jàppal benn jàpp ñu yëkkati ñu ñëw ba fañ ko war a teg moo ko yëkkateeg loxoom yu tedd ya teg ko ja moom rasulullah ak a maandu danañ ko yàlla fayal yonentu boobu nga xam ni bi muy ndaw ba bi muy am 36 ans ba muy am 39 ans ba muy am 39 ans 6 mois boobu jamono nga xam ne lu mu gént bu xëy gis ko màkk respecté ko jox ko jër waaye xam nga fan la coow li tàmbalee bi mu jëlee baaraam ne rëkk ci dënnam ne ana rasulay xaqan bal ana xaatimi nabiyyiina wa sayyidil mursaliin keroog bi mu nee man la yàlla yónni ab yonent ci say biiri mbokk ci sa dëkk ban teraanga ëpp loolu teraanga boobu nag coow li ko indi lépp keroog la ko dal fekk yàlla ni ko bala ngay waar waa koñ bi di waar waa dëkk bi waaral say mbokk ba nopp wa anzir ashirataka al aqrabin waaye bàjjan ni
dañu def délégation ñëw ci moom ne ko mais woowal ñëpp mais bul woo Abu Lahab parce que dafa soxor. mbokk yi soxor baaxul, gis nit rek soxore ko ah, gis nit ku la deful dara yàlla di ko dimbali nga iñaane ko bëgg mu torox, gis nit bu am place bu baax nga soxore ko pour ñu dàq ko, gis nit koo xam ni magasin bi mbaa njaayam mi ngi jar nga bëgg ko soxore pour bu kenn jëndati ci moom, gis ñaar ñuy sëy bi neex nga soxore leen pour ñu tas, gis ku yàlla dimbali nga soxore ko. allahu akbar. mais xol yi dañu feebar. bàjjen yi ni ko bul woo Abu Lahab parce que dafa soxor. mooy Umaymata di Barrata di Bayda di Atika di Arwa ci Yàlla ji Maalik. parce que juróom yi ma la limal ak Abdoulaye bi ko juró bokk ndey ak baay. rogóor gi ne ashiqa na ko bokkal ndey ak baay la. boo jàngee maqaamatul Hariri Abu Zeydin bi mu dajee xale ba mu ni ko sa dëkkandoo yi noo mel ak ñoom daf ni ko ufaddila shafiq ala shaqiq. Seydil Hadji Malick ashiqa Abdullahi mooy juróom ñi ma la waxal, mais di nga dégg Safiyatu bàyyi la bokk ak Abdullahi. waaye wala tad'u Aba Lahab. Hadji Malick ni daf dañu ni ko woowal ñëpp mais bul woo Abu Lahab. waaye xoolal Rasulullah lu mu leen tontu daf ni leen ah kay yàlla samay mbokk la ma wax te moom sama baaya danaa ko woo. xam nga nu mu def bi mbooloo mépp ñëwee ni leen ndax su ma leen waxoon ni am na lu jóge ci ginnaaw dëkk bi ñëw di ngeen ma gëm ñu ne ko ah kay yow bañ la xamee ngay Muhammad ak léegi loo mës a wax dëgg la. mu ni leen ndax su ma leen waxoon ni xur wala ci ginnaaw Màkka am na lu ca ne ndax di ngeen ma gëm ñu ne ko ah kay yow bañ la xamee ngay Muhammad ak léegi loo mës a wax dëgg la. mu jël baaraam ba taf ca dënn ba ñu leen ana rasulay xaqan yàllaa ma yónni maa mottalu yonantu yi. Abu Lahab na ñokket jug taxaw ne ko tabban lak ali haza jamaatina ndax lii nga ñu doon dajalee ñu bàyyi sunu yitte bàyyi sunuy soxla yow Muhammad ibnu Abdullahi amoo loo nuy doyee naan ñu yàllaa la yónni yow moom ku nu yàpp. jërëjëf. xam nga lu ko yàlla wax yàlla dana Jibril demal ne ko sa bàyyi bu la saagaa doo fayu. Jibril indi ko fukki saaga ak benn ne ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma agni anhu maaluhu wa ma kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin boole ca jabar ja wa imraatuhu hammalatal hatabi fii jiidiha hablun min masadi. te boobu jamono yonent bi jël na Roqaya may ko Utbatu, jël Umm Kulsum may ko Utayba, te Utbatu ak Utayba ki leen jur mooy Abu Lahab. waaye dañ takkoon sëy bi rek mais ñoom jotuñu ko consommé. waaye keroog bi Rasulullah yi waxee nii yàlla ma yónni Abu Lahab dafa dem këram ne Utbatu ak Utayba yow Utba fasel Roqaya Utayba fasel Umm Kulsum waa ma dogoog yéen. ñu ne alhamdulilah sëy ba tas. waaye bi saar yi wàccee Utba dafa fekk Rasulullah yi mu toog mu poñe ko ba simis ba xotti ko. yonent bi ne tekk di ko xool. Seydina Abubakar na ko lii lu xew mu ne ko ah moom de gaynde koy lekk. Abu Lahab yëg loolu caravane bi départ jëm Sham ñu dem ba ci yoon bi di tëdd pour noppalu ñu jël Utba ne ko yow tëddal ci digg bi mu tëddee ci digg bi pour aar ko gaynde da leen a jéggi ba ca moom lekk ko. mbokk yi tooñ baaxul. ittaqi da'watul mazluma nañu moytandiku ñaanu ku nu tooñ rawatina ki nga xam ni bu nekkuloo nag moom dara du am. rasulullahi jërë ngeen jëf kenn du moom. waaw keroog la parole bi tàmbali nag. Mansour ibnu Ikrama nga xam ni cousin la moo bindoon kayit ga taf ko ca Kaaba ga ni Muhammad ibnu Abdullahi ku mu ñëw këram di ñaan jabar bul ko may. Muhammad ibnu Abdullahi nanu ko baax nanu ko embargo lu muy jaay bu kenn jënd buy jënd bu ko kenn jaay ku mu nuyu bul ko fay nanu ko baax. mbokk yi lu nit daj rek xalaata Rasulullah. waaw xoolal naqar bu la nit mën a teg xalaatal Rasulullah.
Mansur ibnu Ikrama mi bindoon loolu li tax tooñ baaxul loxo ya dafa sem xam nga sem yàqu moom mi bindoon kayit ga bi xatti Mansuura shallat kaffuhu shalalan góor gi ni saxiifatan kataboo waylan li mujtarimi xoolal fi yàlla ji ma daana leen bi xatti Mansuura ak mën a jàng alaj mari maa laa yen sarif la maa laa yen sarif fataa lay jaree moo tax borom ibnu malik ne wali tiraarin aw tanaasubin surif zu manai wal masrufu xat laa yen sarif mu ni shallat sem na kaffuhu tenxam la shalalan akuk sem moom Mansuur ibnu Ikrama mooy loxo yi dafa yàqu te këyit ga mu bind barakallah Mansuur moomu mais am na keneen wara góor gi ni toskore ñeel na tooñkat yi wala yonent bi daan wax ni saxaaba yi bu leen fàttaliku démb yenn saa yi nga nekk xale am ku lay def lu bon nga dem ba yàlla dimbali la boo ko mënee dimbali ko bul fàttaliku démb boo fàtt olof ni ko fàttaliku soxor na bi daan la wax saxaaba yi naan bu leen waxtaanee màkk yi démb xam nga lu tax Aboo Jahlin mi ko gën a bañ am na doomam bu newoon ci saxaaba yi te mooy Ikrama Aboo Jahlin ne ko jur Xaalid ibnu Walid mii sayful islam xam nga kuy bàyyi ma Walid ibnu Muxiira te Walid bokk na ci ñi gën a bañ yonent bi daan ko teg lor Aboo Jahlin keroog bi ko Abdullahi ibnu Mas'ud di jekkali ca xare Badar daf ne ko xaaral ma yónni la ci Muhammad mii bala maa dee boo demee nga ne ko maa ngi nii di dee waaye tey laa ko gën a bañ moo waa Jahlin xoola Aswad ibnu Abdul Yaghus mi ko jur ak Amina bokk ndey ak baay mais Aswad ibnu Abdul Yaghus bokkoon na ci ñi gën a bañ yonent bi te cousin la xoola ni doom bàjjan ak doomu nijaay neexee wara góor gi ni ashaddu durran min al aada Abu Lahabin wal aswadaani Walidun kële bëgg a dem parce que naafiq la mu ne xaarisun bihi mi waaw gën jaatar yi noon gën jaatar yi lor minal aada ci ay noonam ñu ne assi mu ni premier mooy Abu Lahab te baayam la yàllaa mu yónni rek nga bañ ko te keroog bi mu juddoo kontaan nga ndax Abu Lahab ma nga safara mais altine bu jot ñu woyofal mbugalum safara ma génne ko ngelawal aljana ubbi ko ñu delloo ko safara chaque lundi xam nga lu tax mooy benn yoon la mës a kontaan ci rasulullah mooy keroog bi mu juddoo sooy batu fekk ko ci pénc mi ne ko sa soxna sa mbokk ma Abdoulaye soxnaam sa Amina am na doom mu ne ko lu mu am mu ne ko góor la am mu ne ko yow goreel naa la ci nouvelle bu neex bii nga ma jox Amina am na doom bu góor Abu Lahab ni sooy batu goreel naa la yàlla yónni rasulullah yi Abu Lahab bañ yonent bi di ko teg ay lor Abu Lahab dee dem safara waaye lundi bu jot mooy bis bi yonent bi juddoo ñu woyofal mbugulum safara ngir benn yoon bu mës a kontaan ci rasulullah mu rawaykat arab bi ni kon lan mooy njortul jaam bi nga xam ni altine ba dimanche yaa ngi bëgg rasulullah ida kaana hada kafiran jaa zammuhu bi tabat yaddaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu li sururi bi ahmada kon fama dann bil abd alladi kaana umruhu masruran wa mata muwahida lan mooy njortul jaam bi nga xam ni ma nga wéetal borom bi ne benn buur a am te mooy yàlla te yaa ngi bëggee yonent bi bés bu ne nee na luy sa njort waaye nee ma dee dem aljanna bor góor gi ni moom Abu Lahab waaye wal aswadaani ak ñaari aswad ya xam nga ban aswad ba ñan la mooy aswad ibnu Mutalib ak aswad ibnu Abdul Yaghus xam nga Amina ñeent la bokkal ndey ak baay axwaaluhu aswadun Abdul Yaghusi furayatun wa faaxilatun zarxaanu jaabihi ca la jimali lii ma la wax nag boo demee ca mbokk ga doo ko fa fekk daf ñu koo tënkal ci benn bayit rek ca biir ma nga alaj góor imam góor a xam ne li ma wax Oustaz Omar xam ne li ma wax ma nga ca biir boo koy booy wër Amina ñi mbokkal ndey ak baay boo demee ca mbokk ga doo ko fa gis waaw axwaaluhu aswadu
Abdul Yaxuus Furayaatun ndax aswad ak Amina bokk ndey ak baay Abdul Yaxuus ak Amina bokk ndey ak baay Furaya moo ko Amina bokk ndey ak baay Faaxila moo ko Amina bokk ndey ak baay kon Amina mi jur yonent bi ñeent la bokkal ndey ak baay bokkal ak ñoom Abda Yaali ak Mas'ud ak Habib ña ko doon yuuxoo ca Taayif seeni baay ak baay Amina dañoo bokk ay baay waaye ñii ma la wax la bokkal ndey ak baay mais Abdul Yaxuus mi bokk ak Amina ndey ak baay doomam bi tudd Aswad dafa bañoon yonent bi moo tax Seydi Hadji Malick ne wal aswadaani ñaari aswad ya te mooy Aswad ibnu Mutalib ak Aswad ibnu Abdul Yaxuus mu ni Walidun te mooy Walid ibnu Muxiira mu ne Xaarisun bihimi te mooy Xaaris ibnu Nadr day ñëw ci yonent bi ne ko ah gars yi de ñu lay takk moom wax dëgg yàlla fekk mi ngi def yu bon ci suuf mu tax góor gi ne ah ma ngay dem de ci la bokk Xaarisun bihimi ceelaaj gaa yi da yiñ lay def moom wax dëgg yàlla man de ànduma ci ñoom niñ la bañee nii takat bu wëlbatikoo def yonent bi yoo xam ne góor gi ne kaay leen kaay yàlla moo doon ñu ko génneel ni bi ci la bokk de Xaarisun bi yi góor googu kenn xamul lu mu doon yàlla nañ ko yàlla fayal maanaam Maodo moom la góor ga waxoon ne jëmm ji jëmmu nit la waaye ruux gi ruuxu malayka la moom Abdou Cissé ci jàmm moo waxoon ni Alaaji Malick fa bëgg ndax jotaay bu mu dem moo fa dàq jàng gën faa rafet moo dafa bëgg yaamat mal absaari ya alamal huda jërëjëf ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick yaamat mal absaari ya alamal huda ya tarjumaan al ilmi wal qur'ani min dhikri shaykhin alimin mutawarrihin قاد الألام إلى الهدى بإنني مولى شيخ تقي لا يذن بريبة bu la neexee nga ni cheikhin taqiyin xam nga lu tax da nga koy naatal ci min zikri cheikhin aalimin mutawarriin waaye bu la neexee it nga ni cheikhun taqiyun nga def ko xabaru mubtada buñ fi xasafee huwa cheikhu nga ni cheikhun taqiyun bu la neexee nga ni cheikhin taqiyin laa yuzannu bi ribatin xoolal min zikri cheikhin ci tudd sëriñ ndax am na xam-xam mu ne aalimin kay borom xam-xam nit dina am xam-xam te sàmmul xam-xam ba alaaji mun sune sama baay mutawarriin ki aji sàmm xam-xamam xaadal anaama nee na kii wommat mindee fii ndax Maodo dafa wommat taalibe yi li Maaliki yi jëme ci boppam mu ni déedéet dafa wommat taalibe yi ilal hudal mi'naani jëme leen ci njubbu yàlla bu kawee ma moom Seydi El Hadji Malick cheikhin taqiyin laa yuzannu bi ribatin nee na sëriñ la bu ragal yàlla laa yuzannu sama jàmm laa yuzannu razayin la defu ko tuumaal bi ribatin ci sikk xoolal amul benn sikk booy tuumaale El Hadji Malick xanaa xam nga lu xawa mu ne ala istiqaamate ci njub rek mu aani muy aji dimbali bil ilaahi ci yàlla aynul haqiqati aynu shariati waa def leen ñu màggal Seydi El Hadji Malick aynul hayati wal haqiqati innahu sama aynu shariati wal haqiqati innahu ñaari piri la da nga naan aynu shariati nee na Maodo mooy sew ndey sharia aynu shariati bu fekkee sharia bi jëmm la nee na mooy El Hadji Malick la ilaha illallah wal xaqiqati bu fekkee xaqiqa jëmm la nee na mooy Seydi El Hadji Malick aynu shariati wal xaq innahu naka moom Maodo yahdil murida dafay gindi ay taalibeem jëme leen fan mu ni li xaalisil adyaani ci gën jaa selli diine samil maqaami wa umdatil ulamaay bal taajul ula
كما اختلى الخمران jërëjëf sëñ Abdou maa ngi ñëw saamil maqaami Omar nee na sa góor gi aji yëkkatiku maqaama la wa umdatil ulamaa yi nee na borom xam-xam yi alaaji Maalik yi seen wéeruwaay waaw bal li fi nekk taajul ula seen maam Maodoy ndëppal kawe wa kama atala comme naka la kawe alxamaraani jant ak weer boo déggee omaraani booy liir ci téere yi ba gis omaraani Aboubacar la ak Omar boo nee omaraani Aboubacar la ak Omar boo gisee xamaraani jant la ak weer moom la borom lixmiraar ni mooy tasniyatu taxliib jërëjëf waaw mooy tasniyatu taxliib ni jant ak weer kawee gaa yi nee na noonu la Alaaji Maalik kawee gaa yi waxul maridi li nga nu jàngal rëy na li nga wax ci yonent leer na kon njukkal la war na nooy géer waxmul maridi wa saadul muridi nee na Seydil Hadji Malick poson la ci ku féeteerlu waxmul maridi marid mooy ku féeteerlu poson la ci ku féeteerlu waaye wax wa moom Maodo saadu muridihi mooy texey taalibeem kam lil ilahi hëda da nga naan kam hëda bëri na bu gindee al obdaane jaami lil ilahi jëmel ci yàlla ma ñëw Abdoulaye danañ ko yàlla fayal li nga nu jàngal leer la li nga wax ci nabi leer la kon dara ma gën di laaj jeer jàmbaar la Maodo waaye waxaatal lii waaye waxaatal lii ku fi gën a bëgg Seex Seydil Hadji Malick defal li ñu màggal Maodo li nga nu jàngal leer la li nga wax ci nabi rëy na kon sarax ma doon sa taalibe géer dëgg amu moroom waxaatal lii bëgg ngeen ma waxaat ko waaye def leen ñu màggal Seydil Hadji Malick bu ngeen bëggee ma wax ko nee leen ko Oustaz jugal ku bëgg Seydi Hadji Malick jugal taxaw ca kaw ñu màggal borom gaay ak Tiwaawan borom gàññi nañ ñu bàyyi Serigne Babacar Bakary Karam am la ko ma jaam la ko li nga wax ci yonent bi rëy la li nga nu jàngal leer la kon sarax moom ma doon sa taalibe dëgg coow li yow la هو مالك متمالك بمالك بممالك هو مالك الفريق ورث الإمام من الإمام بكل ما أمر الإمام من الإمام يستقي كمدلج ومدلج ومحرس عاجل يروق وعاتق متسرق يا شيخنا وإياكنا ودموغنا أرضين بمرزاك برك المالك بتضرع وترمل وتقبب لبى بدعوته وليتك المتقي لقدفت ريلا li nga nu jàngal leer la sarax ma doon sa taalibe ku du dëgg bàyyi sëñ Babacar amul morom yow yaa Abdoul Aziz yàlla nañu yàlla fayal góor googu Mouhamed ibnu Abdullahi ibnu Mouhamed Yabane Ajakani daf ko waxoon ni ko keroog bi fi bàyyi ko julli juróom a ngi lay jooy salaatul wusta ngi lay jooy mboolem baraasu xam-xam yi benn bu ci nekk ma ngay jooy Seydil Hadji Malick bi luy door a génn la de fii laa ko xalaate waxaat ko
neel ma wax li nga nu jàngal leer li nga def ci ñun rëy na li nga wax ci yónneen bi leer na sarax ma doon sa taalibe ku digg ma Maodo amoo morom Maodo yow Alaaji Mansour ne la di ja isa jaara zamanu alayka daari bi hasbillah yasul aw bi kibari li haajika inda babil haaji waqtun yatuqda min kibari aw sigaari billahi Mamadou li nga def ci ñun rëy li nga nu jàngal leen sarax ma doon sa taalibe bàyyi si Babacar ak Alaaji Mansour yaay jàmbaar yow jarawaay li nga def ci ñun li nga def ci ñun ay boo jugoon rëy na waaye li mu nu jàngal waaw li mu nu jàngal moom Seydil Hadji Malick leer na nañ bari na ko am lu ni naññ te neewul gàññ bari na ko am lu ni gàññ te neewul naññ waaye naññ gàññ gasar Alaaji Malick la ilaha illallah tat góor gi fa bëggu bàyyi sëriñ Babacar Si ana ñu bëgg sëriñ Babacar marabout de tous les risques xoolal fi ma jàddee woon fi ma ngi bëgg a daaneel ndax ndogo ngi bëgg a jot tu dëgg ndogo amul tey seet xam nga yonent bi bëgg ko dafa neex mais ki tax nu xam ko nun laa wax nun mooy dafa dañu jar ne ko merci jërëjëf Seydil Hadji Malick waaw dafa fexe ba nu xàmmee rasulullah waxuma xam ko rek yem ci Maodo dafa nekk ak nun ba rasul bu nu rombee ñu ne mi ngi nii waaw dañ ko xàmmee dañu xàmmee yonent bi ndax léppam la nu jàng waxuma dundam ak askanam fi mu jaar waaye dañoo jël benn par benn boppam la tàmbaleeg nun wax nu bët ya nu mu mel wax ñu tolluwaayu yéen ya wax ñu bakkan ba nu mu formé woo Maodo yemul ak nun wax nu gémmiñ ga nu mu formé woo yemul ak nun dugg ci biir gémmiñ ga wax ñu bëñ ya nu mu formé woo ne attention diggante bëñ bu ne am na saaraar lu sew a sew a sew Alaaji Maalik yemul ak nun foofu wax nu moom yonent bi ni mu xéewool mooy loos wax ñu loxoom ya naka la toll wax ñu taxawaay bam nam daan doxee xeetu waxinu njool màkk Alaaji Maalik wax nu ko mani nda كل امرئ يؤمن بلقائه ولقاؤه يوما فمين حتى مالكي مدهر جاد بمالك وكمالك استاذ طبعا normal woon waaye dama bëggoon déglu jaayeen bi rek mu barkeelu waaye fi nga laal ci Seydil Hadji Malick ku ñu laal aywa bismillah مدهر جاد بمالك وكمالك كدهر مر بمالك للمالك سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك يا من يريد صريعة لجنابي صمم ولا تصنع بصنح الهاتك سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك يا من يروم بقحر بحر واسح حلا حرحت بصابح وبسابك سيد الحاج مالك لله در الكهف يا در الولي در الحمول من البراء يا ناسكي سيد الحاج مالك صمت جميل نقط صمت بدا يبدي القوامد جملة في تاريخ سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك لا حيب فيه سوى طباح أبيبي ما صدقوا
تقول لكامل متدارك كن مودون عجبا لوافر منعة ومكانة يعطي نفيسات سمت وحواتك كن طوبى لأراد مناحل ورده فلنعم مورده وارد ونابك سيد الحاج مالك ندمى أسلسل مائه من وحشي ماله فيا صعد المريد السالك كن فالحروة الوسطى لنا بسعودي فوز لنا من قائد متمالك موضوع وهو القفير لدهرنا لما بدا سر الجهالة من جنود المهالك موضوع سنو دكتور وهو الخليفة بل طبيب قلوبنا وهو نعامة في اتباع آبائك كن كي لا قرو إن يرث الوليد بوالد فردا إذا فقد الوليد بسارك كل امرئ يؤمن بلقائه ولقاؤه يوما فمرأة مالك فهدى به متمرق سهل الضلالة وهو حب الحادك موضف المدح للممدوح مالك دهرنا والأدية بل وسيلة راتك أنا مادع لا أمل بمدئه ألصمت أفكاري بمدح الناس كن يالنك يالا فيل فجاز المدح إلى هنا بنعيمي جل المنادي محسرا بملائكي كوكوي سيد الحاج مالك برم باريسول بجك jërëjëf Seydina Assane jërëjëf yal na yàlla dama doon bëgg a daaneel bàyyil ma daaneel xëdd jot na di ndogu لك معجزات أعجزت كل الورى ana waa kër Rasulullahi لك معجزات أعجزت كل الورى na ñëpp wax sallallahu alayhi wa sallam لك معجزات أعجزت كل الورى ba keroog yàlla yi wul buftu bi kenn du ko fàtte moom أي لك معجزات أعجزت كل الورى jërëjëf jërëjëf te saa yoo xëyee sa xel na dem ci moom سيد الآخرين أعجزت كل الورى ni nit di xëyee di xalaat ndox noonu ngay xalaatee Rasulullah أي لك معجزات أعجزت كل الورى moo tax yàlla ne ko ñi la bëgg ak ñi la bëggul du ñu yem لك معجزات كفيك نبك سيدنا محمد aha لك معجزات أعجزت كل الورى yàlla nee na ko sama teraanga jox naa la ko yow Rasulillah سيد الآخرين أعجزت كل الورى wa kaana fadlullahi alayka azima أي لك معجزات أعجزت كل الورى yàlla nee na ko sama ngëneel xaw ma ko koy nim waaye du yow سيد الآخرين أعجزت كل الورى caabi aljanna ëllëg sa loxo laa koy teg yow Rasulullah لك معجزات أعجزت كل الورى wa kaana fadlullahi alayka azima لك معجزات أعجزت كل الورى Seydil Hadji Malick nee na la gën ca la gën yàlla jox na ko Rasulullah هي لك معجزات أعجزت كل الورى xadimul xadim bàyyi Basiru ak Baara Maam Idra Cheikh Mbacké لك معجزات أعجزت كل الورى أنا مريدي bàyyi Sëriñ Saaliw bàyyi Sëriñ Fàllu Cheikhul Xadim أي لك معجزات أعجزت كل الورى Sëriñ Bamba nee na ngëneel la yàlla jël na ko jox Rasulullah لك معجزات أعجزت كل الورى Cheikhul Xadim nee na sunu borom yàlla dootul nammati bind ko mel ni Rasulullah أنا سوبي برم توبا أعجزت كل الورى sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu la yurid لك معجزات أعجزت كل الورى Sëriñu Cheikh Issa Diène Sëriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall Xaadimu Rasul أنا سوبي سيرين توبا باي بسك بارا مامي دانا أعجزت كل الورى Sëriñ Bamba ni raamal wara nay la fadlin musraina lahu لك معجزات أعجزت كل الورى wal fadl
والفضل عند رسول الله خرار لك معجزات عاجزت كل الورى شيخ الخديم والفضل خرار عند رسول الله والمجدين عاجزت كل الورى باي سيرين ساليو نينا راما سكنا الورى من ديف يب ورى عاجزت كل الورى ñu ne sëriñ Bamba lu mindi fi sàkk mu ni nay la fadlin amuk ngëneel والمجدين عاجزت كل الورى waaye sëriñ Bamba ne wal fadlu ngëneel day xaraaru aji saxla inda rasulillah والمجدين عاجزت كل الورى baayu sëriñ Babacar Sy baayu Alaaji Mansour baayu Alxaaji Abdul Muhammadul Habib لم يبدو مثل المصطفى محمد سيد الحاج مالك من كل وصف حميد هذا أفعل تف رجاء البرايا يوم مزدحم لك معجزات عاجزت كل الورى ماني ëllëg يوم القيامة Abdul Aziz papa dana jàkkaarloog doom daw ëllëg yowmal xiyaam ni yaay neexee di nga gis sa yaay daw ni doom neexee doom dina gis doom dina gis yaayam daw ni xarit neexee ëllëg yowmal xiyaam xarit dana gis xaritam daw ëllëg yowmal xiyaam sëriñ dana seen taalibeem daw papa daw doom jëkkër daw jabar jabar daw jëkkër ñëppay tiit لقد ساد من ياتي كما ساد ممدا يول مكة يا لنجن kenn ay dekki ànd ak sago moom rasulillah gi اي انا ني بغ سيدنا محمد لقد ساد من ياتي كما ساد ممدا يول مكة يا لنجن nee na ñu njëkk moo leen gën ñi fi nekk moo leen gën ñiy bëgg ñëw moo leen gën moom rasulillah gi سيد الاولين وسيد الاخرين كما ممدا يول مكة يا لنجن waa ma ni ana soppe rasulillah yi ku bëgg Seydina Muhammad dama bëgg nga jug taxaw ca kaw sara xol la màggal yonent bi man yaate kama demal mada jël ma yaa leen gën du gën gu ndaw du gën gu ndaw mu ngi neex de booy liggéey dajeeg moom di nga tardé boo ne ko jàpp loxo sëgg si kii xool ko sëggaat si kii xool ko njool màkk jox la beneen couleur boo ne ko ma ni mu jox la noppam yow soo bàyyi wut si ana soppay bàyyi ba sag baarama mi doon na see góor ga demoon Gabon jaari limbal ware لقد ساد من ياتي كما ساد من مدى jël ma yaa leen gën الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين محمد رسول الله أنا سوبي سيدنا الإمام لاي لقد ساد من ياتي ndax yéen a ngi yëg rasulullah ndax yéen a ngi yëg rasulullah wax leen sallallahu alayhi wa sallam